waaye day baax ci nit ki mu xam ne bakkanam bi day ab noon ci moom, waaye day baax it mu xam ne bànneex am noon la ci moom, waaye dafay baax it mu xam ne seytaane nag mooy noon bu mag bi nga xamante ne bi waxtu nekk dafay xeex ngir xañ jaam bi ngërëmal suñ borom subhanahu wa taala. kon tey diinu nasiha foofu la jëm. li ko waral nag xam ngeen ne yonante yi li tax ñu ñëwoon ci àdduna doon xamle nguurug suñ borom gi subhanahu wa taala ñu jaamu ko te bañ ko bokkaale ak dara, waaye ñu jógit xam ndigal yi suñu borom digal, waaye xam tere yi nga xam ne moom lañu suñu borom tere. ci biir loolu nag ci la yonante yi ñoom di jàngale xam nit ki ni mën a moytoo yi nga xam ne moo koy yàqal, waaye xam li koy jariñ ñu jàngal ko mën ko roy, mën a topp yonante yi. bi fi yonante yi jógee suñ borom sàkk ay wàllu yoo xam ne ñooy kuutaayu yonante yooyu, te ñoom lay seen liggéey dëgg-dëgg mooy fexe ba defar bakkanu jaam bi, fexe ba defar nit ki ba mën a am ngërëmal borom subhanahu wa taala. loolu nag kenn ku nekk war nga jàng ba xam ko, ba nga xam ne da nga mën a roy ci ñoom ci seen njàngale moomee te ñu ko jëlee ci yonante yi mu jóge ci suñ borom subhanahu wa taala. kon dana baax jaam bu nekk nag loolu mu def ci yitte, ndax ñi ngi jaamu yàlla, waaye dafa am nag yoo xam ne ñoom ñooy yàq jaamu yàlla googi. boo ko xamul nag lam lay jural mooy coono boo xam ne boo lëggee rek da ngay bokk ñi nga xam ne dal la sax yum yooju ci ngay bokk, yàlla ñu ci yàlla musal. kon nag moo tax tey bind bi ñu indi ko ci lu jëm ci noon yooyu nga xam ne ci doomu aadama bi la ko suñ boroom sàkkal. xam ngeen ne nit ki bi ko suñ boroom sàkkee da ko jox am xel, jox ko xol, jox ko bànneex moo war a jëfandikoo yooyu nag. xam ngeen ne bu dee bàyyi ma yi am nañ bànneex waaye amuñu am xel, waaye bu dee doomu aadama nag dañ ko defal moom bànneex waaye dañ ko defal mu am xel lañ ko bindal mu war a jëfandikoo xelam. moo tax nag ci waa tasawuf te Sëriñ Tuubaa andi ko ci masaalik di wax ne waj'al aqlaka qaa'idal hawa wala ta'kis fa tahwi ghadabal mawla ala. na nga def sam xel muy wommat sa bànneex, mooy jëlal sam xel nga def ko muy wommat sa bànneex, waaye nag bu ko safaane mooy bul jël sa bànneex rek teg ko muy wommat sam xel. loola mat naa moytu. mooy lan? mooy li bari ci jamono, mooy nit ñi lépp seen bànneex rek la ñuy topp, seen bànneex képp la ñuy jiital, waaye du jël seen xel xool ba xam ndax lii lu neex suñ borom la am lu naqari suñ borom la, ndax lii ab jullit lii la war a def wala waru koo def. maanaam du xalaat. te nit ki lépp lu muy def war na caa jiital am xelam, waaye xelam moomu nag da koy jëmee ci li suñ borom bëgg, ndax loola moom la wala luy indi merum suñ borom la, ndax luy indi tuyaaba la wala boog tuyaaba nekku ca. soo waa kon bu jëfandikoo xelam moomee boo lëggee dana mën a mucc, ndax xel ak bànneex ak seytaane yëpp dañuy lëkkaloo te dañuy xeex ak nit ki nag ngir xañ ko ngërëmal suñ borom subhanahu wa taala. moo tax mu ne kon na nga jël sam xel di ko jiital ci lépp looy def, lépp lu mënti doon bala nga caa dugg na nga jël sam xel jëfandikoo ko, waaye ci gan anam na nga ko teg ci xam-xam boo xam ne nag dangay xam la yàlla digle, xam la yàlla tere. bu fekkee xamoo ko nga dem laaje ko ba xam ko doo ko jëfandikoo loolee ngay def.